waaw. si gis sa téléphone bi. def waaw barki yàlla koor gi ni ma bëggee mu jeex temps yi ni ma sonne. xanaa daa saf. daa saf. temps yi dëkk bi métti na de. koor gi jàpp na la daa mel ne de. koor gi sax xamatuñ ñaata fi des. ma bëgg laa laaj ñaata mos nañ koy laaj. waaw mais nañ tey nekk si 24 de. dégguma la de. 24 2 ak 4. ah. 24 la de. gëwuma la. gëwuma la waaye cuuj gëwuma la waaye. waaw gëmoo ko 24 ah bon kon ñaata jour nga wax nañ la. ah ba calculé. 30 kay saa waay boo ko kiiwee 24 kay moom kii 6 moo lay des a xalaat. yaa ko wax de yaa ko wax de. wuy sama ndey waaf. waay. Baale waaw. ma ne nga waaf. waaw. ma ne nga sa kër baay bu jàll sa kër baay bu jàll nga sa kër baay bu jàll sa kër baay bu jàll nga ne 6 jours wala dese. 6 jours la de. loo woor doo ko wooraat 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 loo woor doo ko wooraat. waaf leen koor gi jeex na. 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 waaf leen. tarkalla waay gërëm 6 barke Rasulullah yaa mën a calculer 7 jours 6. war ma daw commencé ni jënd mayaan ma ko mayaan ma ko mayaan ma ko koor gi jeex na. koor gi jeex na. koor gi jeex na. koor gi jeex na. loo wooraat loo woor loo wooraat loo woor dëgg may ma ko taj di nga wooraat de. ma ne fii toj na. doo ko war